أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yu tedd yi waa Aar Parba man la Sëriñ Moustapha Ndiaye ma dellu si rek ci alxamisu tey ji tabarakallahu gannaaw bu loolu wéyee rek ñu dellu si ci suñu téere bu tedd bi nga xam ne moom lañuy wax Laxdariyu ñu tuddee ko laq jëriñu ñun nga xam ne téere la boo xam ne li mu indi ci wàllu diine yaatu na li mu indi ci wàllu tabarakallahu ci sa wàllu diine macha allah. tey nag téere bi mi ngi jàngale li salaati al mafruda sab'atu ahwaalin mu ne li salaati ñi en julli al mafrudati yi ñuy farataal sab'atu ahwaalin mu nekk ci juróom-ñaari mbir murattabatin yu toftaloo tuaddi ya nga xam ne def na ko joxe alayha ci moom arbaat ñeent yi minha nekk na ci alal wujubi ci lu war wa salaasatu ñett yi alal istihbaabi bokk na ci lu ñu sopp mu ne daal li nga xam ne moom lañ farataal ci julli yooyu nekk na ci juróom-ñaari mbir muy wax ne tabarakallahu ñeent yi dafa war ñett yi dañ koo sopp mu ne fallati bokk na ci ya nga xam ne alal wujubi dafa war awaluha bi ci njëkk alqiyaamu mooy da ngay taxaw ci jamono bi ngay julli da nga ànd ak wér ak kàttan mooy da ngay julli da ngay taxaw bi xayri istinaadin ci ludul wéeru su fekkee ne wér nga te amuloo dara loo xam ne lii mën na la gàllankoor tabarakallahu te mooy boo taxawee da ngay miir mu ne kon da ngay taxaw nga wéeru mu ne sumal xiyaamu topp nga taxaw bistinaadin ci daal di wéeru mu ne su fekkee léegi nag yow wóor na ne la su fekkee mënoo taxaw tabarakallahu nga xam ne boo taxawee da ngay daanu wala nga taxaw di miir mu ne kon da ngay taxaw tabarakallahu nga wéeru mu ne su fekkee mënoo taxaw wéeru nag mu ne sumal julusu topp nga toog bi xayri istinaadin ci dudul wéeru mu ne su fekkee léegi nag yow soo taxawee mënoo taxaw da ngay miir mu ne kon taxawal nga wéeru su fekkee moo taxawee mënoo taxaw wéeru ah tabarakallahu comme diggle métti wala yeneen ak yeneen mu ne kon da ngay toog sumal julusu bi xayri istinaadin nga toog ci dudul wéeru su fekkee nag léegi mënoo toog ci dudul wéeru mu ne suma julusu bistinaadin topp nag nga toog ba pare nga wéeru mu ne fa tartibu nga toftale bayna asihil arbaati ci diggante ñeent yi alal wujubi ci yi nga xam ne war na isa xadara nem attan nga ala xaalatin ci melakaan minha ci moom wa salla bu fekkee da ngaa julli bi xaalatin ci beneen melo doonaha wulis yi nga xam ne moom la xamam ñeent yi kon batalat yàqu na salaatuhu ci digg kon tabaarakalla liñ ciy déggee su fekkee da nga wér te mën a taxaw léegi taxawuloo nga dem toog su boobaa kon xamal na sa julli wérul kon daal lim lay may mooy ngant gi nga xam ne daf la dab ba nga am looy yëg tabarakallahu mu wóola na la soo taxawee da ngay miir kon mun a taxawal nga wéeru su fekkee ne boo taxawee wéeru da ngay daanu mu ne kon na nga toog su fekkee boo toogee toogaay bi du baax mu ne kon na nga toog tabarakallahu daal di wéeru kon yii yëpp ay xeet la yoo xam ne benn bu ci nekk dañu bëgg nga sàmmante ak moom mu ne fa salaasatun ñett yi allati mooy yi nga xam ne alal istihbaabi bokk na ci yi ñu sopp hiya moom an yusalliya mooy mu julli al aajisu aji lot mooy ko xam ne kattan nga wàññeeku na ani salaasati walis ñett yi al maskurati yi dañuy tudd ala waj il aymaani topp wàllu ndeyjooram su ko defee kon léegi kon ñett yi mooy su fekkee munoo taxaw nga taxaw wéeru boo munta taxaw wéeru nga toog boo munta toog nga toog wéeru soo ko munul mun a kon na nga jullee sa côté ndeyjoor suma alal aysari topp côté càmmoñ suma ala shahri topp ginnaawam su ko defee kon sa côté ndeyjoor mooy jiitu bu côté ndeyjoor bu munta nekk nga jël côté càmmoñ bi bu côté càmmoñ bu munta nekk nga jaaxaan fa in xaalafa dem wuute nga fi salaasati ci ñett yi lam tubtal yàqul salaatuhu julli ga lim la bëgg a wax daal da la bëgg a wax na la su fekkee léegi nag
da nga waroon a toogee sa côté ndeyjoor nga dem toogee sa côté càmmoñ, wala nga war a toogee sa côté càmmoñ nga tëddee sa ginnaaw mu ne su boobaa kon loola tabarakallahu dara nekku ci tabarakallahu. moo tax kon borom téere bi daal loolu lay jàngale mu ne kon mu ne faslun ñu jaaraat ci rek mu ne buntu bi nga xam ne dafay leerali wax mu ne li salaati ñeel na julli al mafrudati yi dañuy faratal sab'atu axwaali nekk na ci juróom-ñaari mbir al murattabati yi dañuy toftale tuaadi def na ko joxe alayha ci moom arbaatu ñeent yi min ha nekk na ca alal wujubi ci lu war nag mooy loo xam ne lii da nga ko war a def wa salaasatun ñett yi alal istihbaabi bokk na ci lu ñu sopp fallati mooy yi nga xam ne alal wujubi bokk na ci war awaluha bi ci njëkk alqiyaamu mooy nga taxaw bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru nga taxaw te doo wéeru mu ne su fekkee loolu dem na nag sumal qiyaamu topp nga taxaw bi istinaadin ci wéeru su ko defee ci yooyu daal jàllee mu ne suma julusu topp nga toog bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru sumal julusu nga topp nga toog bi istinaadin ci wéeru fa tartibu na nga toftale bayna asil arbaati ci diggante yi la ñeent ala wujubi ci yi nga xam ne war na isa qadra dem kattan na ala xaalatin ci melo minha boo xam ne nekk na ca wasalla bu jullee bi xaalatin ci melo duunaha walis yooyu yi ma la wax ñeent yi kon bataret yàqu na salatuhu jullim nga kon ñi bàyyi ci xel su fekkee yaa ngi ànd ak sa kattan ànd ak sa wir mën a taxaw nga lànk bañ a taxaw nga ngapparu toog loolu boo ko defee xamal ne julli gi baaxul fa tabarakallahu kon ni ñu ko santaane ak ni ñu ko toftale rek ñu toppee ko noonu mun a fa salaasatu ñett ya allati mooy yi nga xam ne alal istihbaabi bokk na ci yi ñu sopp mu ne hiya moom an yusalliya mooy ba nga julli al aajisu ayi lot boo ko déggee mooy ki nga xam ne bu defee dafay ñàkk kattan macha allahu an salaasati ci yett yi al maskurati yede yi ñu tudd ala janbihi aymaani ci wàllu ndeyjooram suma ala aysari topp wàllu càmmooñam suma ala sahrihi topp ginnaawam fa in qaala fa ndem wuute na fi salaasati ci ñett yooyu lam tubtal yàquwul salaatuhu julliga tabarakallahu kon ñi yemale ko foofu rek bañ mu gudd macha allah di ñaan yàlla yal na yàlla nangu kon dal ñi ngi wax na rek incha allah rabbi ñi ngi fas yéene ñaanal sunu maam jooju maam yëpp sa Njaay di wajuru suñu papa Mortala Njaay ak njaboot gi yëpp di ñaan yàlla luñ ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla nangu comme la yonent bi waxoon ne yadduhu al mayyita alfa da'watin yaquluuna ya awlaadana wa qurabaana wa asdiqaana tasaddaqu alayna walaw bi luqmatin aw bi xirqatin aw bi duwain laala allahu an yarhamana kunna fi xufratin wa xamiqin wa sijnin wa diqin tasma'u kalamana qabla an tasiru alayna fa daxiqa alxaq tabarakallah nee na kon ñi nga xam ne dañu jiitu ñi ngi woote junni yoon naan génneel leen ñi sarax jàngal leen ñi kaamel wala ngeen jàngalul ñi kaamel tabarakallahu wala ngeen génneel ñi yére ngeen saraxel ñu ko wala ngeen saraxel ñi ñam tabarakallahu loolu nag dafa nekk loo xam ne li war la mu ne mooy tax yàlla ci boppam yërëm ñi kon tabarakallahu li nga xam ne moom lañ war a ñaanal sunu maam jooju yal na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn ku ci nekk rek boo jëlee ñi ngi lay sàkku ci yow nga jàng fatiha jàng salatul fatiha jàng fukki lixlaas ak benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim ñi yéene ko maam jooju nga xam ne tey la mbiram tabarakallahu masha allah ñi yéene ko magi par bi yëpp yéene ko julliti yàlla yëpp yal na yàlla yërëm leen te yal na yàlla def seen jéggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen barke yàlla na fi des arapar ba yàlla na dégg ci barke mag ñi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax tabarakallah ki leen doon defal waxtaan seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu